asalaamaaleykum téléspectateur sunu média TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di am contentement ak mbégte saa su ne ci jamono ji ci waxtu wi gëj ngeen ñoo gis nag waaye jeex na tey ndax tey dañoo dem ba Cité Fadia fekk fa koo xam ne artiste comédienne la bu mag di ndaanal Coulou Fadel koo xamante ne bi kenn dootu ko présenté ci Sénégal kenn dootu ko présenté ci àdduna kenn dootu ko présenté ci Afrique ndax muy symbole la ci Afrique ci Sénégal muy kan nag muy Aïda Dramé bu Daaray Kocc te defe naa ne bu ñu nee Daaray Kocc rek xel yu bëri dinañ xam ne foofu daara la boo xamante ne bii daal tubarafakala macha allah loolu moo tax nag ñu bàyyi suñuy yitte ak suñu yëpp ñëw ba fii nii nga xamante ne bii moo di Cité Fadia fas yéene jàkkaarloo moom soxna Aïda Dramé maa ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum sama doom Ndeye maa ngi am kontante di leen nuyu yéen suñu média TV yëpp ak seen téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp vraiment di rafetlu déplacement bi ngeen def ñëw ba fii seesi ma maa ngi koy rafetlu di ci kontaan di béggee ñëpp. macha allah fii la ëppee ndax dama naan mag jar naa bàyyi cim réew te yéen ñu nekk ci seeni tànk defe naa ne yokkute la ci ñun ndam la ci ñun fierté la ci ñun. vraiment parce que buñ nee Aïda Dramé rek ne Daaray Kocc defe naa ne kooku nekk na koo xamante ne bii du artiste bu ndaw. mu nekk koo xamante ne bii aussi ku oyof la ndax defe naa ne xaw ma la tey rek yow ak sama yaay la woon camara yi la yàlla na xippee àjjana. amiin ngeen nekkoon ni nekkin bu rafet. muy nit ku baax. nit ku baax nit ku am xol bu rafet. nit koo xam ne macha allah boo ko daan seen boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk gis yàlla na xippee ji àjjana musuma gis nit ku baaxee na nit ku oyofee noonu at suñu borom bàyyi la fi ci kanam allahumma amiin yéen ngeen yàgg ci suñu kanam tubaar fakàlla macha ndax dañ naan wax sa mbaaxu waay wàññiwul ci sa mbaax dara ndax yéen ak moom la woon dem mais tey ba tey ji yéen a ngi toppatoo ay njabootam bu baax a baax mais milieu bi nga xamante ne bi ci lañ nekk muy milieu de artiste bi surtout jigéen dafa metti na méttiwul nga bëgg a yor sa borom kër bëgg a yor sa njaboot bëgg a aussi nekk koo xam ne référence nga daal ci société bi ak ci sa biir kër mais loolu yow naka nga ko daan dundee en tant que yaay. en tant que yaay milieu artistique bi ma dugg waaw metti woon na mettiwul parce que dafa fekk xam nga nit loo xas ba bëgg rawatina man waa Daaray Kocc te ma leen bëggoon lool sopp leen ñoom ñëpp man nee naa nit boo bëggee dara danga ciy xar sa tànk tubay waxoon naa ci benn émission. am na émission bu ñu ma invité rek tout récemment li ma fàtte woon leeral sax pour nit ñi xam ko man Daaray Kocc bi ma ciy dugg dama xëy suba teel benn suba laa xëy di wër dem di laajte li lay won ne man ni ma bëggoon Daaray Kocc bi ma xëyee dem di laajte ñu ne ma waa Daaray Kocc ñu ngi nekkoon poste Médine en face Miami ma xëy dem poste Médine ñu ne ma toxu nañu koñu Médina fi rapide di aw noonu koñu Jean de la Fontaine am na benn kër bu nekk foofu juste ci kaw tali bi ma dem ñu ne ma nekkatuñu fii ma demaat ñu joxoñ ma ne ma mi ngi marché côté marché ti leen benn kër bu jàkkaarloo nag benn télécentre Jean maa ngi ko nuyu de passage ñun ñëpp fa lañ daan waxtaanee jour ba bi ma ñëwee maa ngi fekk tonton Cheikh Diane Diop man théâtre bi may def amee ma ko ci promotion canapé ma waxaat ko encore une fois. waaw parce que seetaan naa sa benn émission ci benn télé RDV ñu posé la question nga tontu loolu parce que am na nu ñu lay posé question ngay tontu mais dina desee leer ci Sénégal ci doomu Sénégal yi mais day jot nag comme ça nga leeral ko ba mu leer nañ ndax promotion canapé nekkul ne artiste comédien bi rek moo koy dund mi ngi ci commerçant yi. mi ngi ci fépp milieu boo dem. voilà am na fa lu mel noonu parce que nit ku nekk nag dañ waa. maa fi loolu laay eggali noonu parce que am na ku ma ne seetaan nañ la di ma tooñ naa ma leer booy leeraloo man mais loolu laa bëgg leeral. c'est que am na yoo xam ne mbalom fu mu yóoru borom xel moo koy fecc mottali. nit ñi dañuy bëgg ñu leen di wax lépp. mais man amewuma ko ci promotion canapé macha allah soxna gàmmu yaayu Fall. muy tonton Cheikh Diane Diop. fu mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm. amiin parce que sëñ Fall nit ku baax. keroog ba ma doxee ba sonn ba ñëw man dama ko bëggoon dama ko fonkoon dama ko faawoon ndax laamin bi nu mu taqee woon ni mu doon wax ak bakkan bi nu mu nosee. ndax man Daaray Kocc ba ma koy seetaan gënoon naa nekk jeune ma bëgg ko dama daan wax sama yaay man il faut ma dem jouer théâtre macha allah maa ngi leen di nuyu de passage ñoom ñëpp. dama ci bari woon ay fans man ñi nga xam ne dama leen bëggoon man dafa bari. mënumaa lim su ma limee damay juum waaye tonton Cheikh
nit ku baax nit ku am yëg fonk ñu respecté ñu bëgg ñu mu nekk nit ku baax dama ñëw rek fëgg mu nekk ko entrée ma ñëw bi ma ko gisee dama xulli sama bët yi ne ko tonton Cheikh mu ne waaye yow la kan ak foo jógee rek ma toj ree ma ne ko tonton Cheikh man yéen laa doon wër soo ba léegi maa ngi wër daaray Kocc maa ngi nii fii laa mujjee wër naa ba sonn mu ne ma toogal lu xew looy wëree daaray Kocc ma ne ko man damaa bëgg jouer théâtre ndeysaan mu nekk nit ku oyof li lay wan ne baax rek am solo mu wàcce boppam suufe boppam ne ma waa toogal ma toog mu ne ma waa baax na dégg naa la ndeysaan mu boole ma ak tonton Diak woo tonton Diak mu wax ko li may fournir ak samay photo maa ngi koy nuyu de passage moom te mu nekk nit ku baax dégg nga mu ne ma bis ni ki tey jeex na ma ne ko d'accord mais daaray Kocc toog naa presque mën naa ne ay at est-ce que ëppul at te joué ma doo ñëw rek joué de boo ñëwee il faut nga toog di suivre mu danaa la xoolal de bu ñu répété man bu ma juumul jeudi loon ak mercredi bu ma juumul yàgg na nag dafa naan ma toogal nga xool na nga xool bu baax li nit ñi di def ndax bu ñuy xëy di la wax tourneel da lay bett ne ndeysaan billaay wallaay donc yàlla bu ko cet dis ci bàmmeelam man amewuma ko noonu daf ma jël def ma doomam ba pare aussi bi nga ko bëggee xam nga des fois nga am loo xam ne sa objectif la muy sa métier nga bëgg ko mais danga naan lii dama koy def mais say parents duñ la ci bàyyi est-ce que say parents àndoon nañ ci ak yow pour nga dem jouer ji li nga xam ne mooy daara waaw jamono yooyu sax man bi ma ciy dugg di ko def fekk na sax sama papa ak sama yaay génn àdduna waaw dañoo teel a génn àdduna boobu 21 ans laa am waaw 21 ans dégg nga fekk na tamit ma divorcé waaw ndax man dee asu Jóob bi nekkoon daaray Kocc te mu joué woon médecin de nuit te mu nekkoon borom këru kii la Lamine Ndiaye nekkoon borom voilà Lamine Ndiaye moo nekkoon borom këram kooku man dama ko faawoon boo seetloo ba du man lépp ni may peñew sama karaw ni may peñew ci moom laa ko jëlee waaw vraiment donc ñi ma ci bëggoon man daaray Kocc sax man mën naa ne ba man amul kenn koo xam ne bëgguma ko ci man ñëpp laa bëgg parce que musuma ci gis kenn ku joué wul lu neexul daaray Kocc lu ñu joué wul baaxul macha allah école waaw ñoom ñëpp laa sopp ñoom ñu laa parce que ku ci nekk joué nga loo xam ne man jooy naa mës naa jooy wala ma reetaan kontaan sën seen maa ngi ko nuyu de passage moom yàlla dafa dogal moom ay dégagement moo ma neex macha allah ba tey waaw ba tey moom dafa bari feeling macha allah vraiment donc ma leen di kontaanee di nuyu Pape Demba Ndiaye suñu DG bu baax ku am yëg ku fonk nit macha allah dëgg la de ku am respect ku mel ne Pape Demba mosuma ko gis man dama koy ñaanal rek mbébét bi mu am ci daaray Kocc ak la ko jàpp ba tax jógagul yàlla na ko bàyyi allahumma amiin di leen nuyu ñoom ñëpp nag jël nuyoo jigéen ñi teg ko ci loxo Marème Niang mu séddaleel ma waaw ndeysaan mu séddaleel ma ko waa daare ko nuyul ma ñëpp ku baax la macha allah ku baax la feebaree ba sonn def na këram 3 mois la tànk muy dem ndeysaan te loolu defe naa ne allah yëpp ak jàppale rek ak def ko comme boppam moo tax loolu moo tax ma ne daaray Kocc comme li Aïda daan wax naa ñaari famille laa am muy sama famille deret ak daaray Kocc muy sama deuxième famille ba daf ko daan def bi ñu dëkkee Akapes Parcelles chaque dimanche daan invité artiste daaray Kocc dëgg la man Akapes daan naa fa ñëw waaw ñu ñëw fa def ay mbaxal ay kii ndeysaan nga xam ne kon mbooloo mooy doole te ñun ñi dañu bokkoon ndey bokk baay mais milieu bii nii nga xam ne ci lañ nekk parce que léegi ku jóg théâtre xale yi ñi ngi ci def ñi ngi ci ñii taar xañ na taar moo leen ci dugal ñii mun sañse mais est-ce que expérience bi nga xam ne moo nekkoon ci membre daaray Kocc ak école bi membre daaray Kocc nekkoon est-ce que mi ngi ci xale yi nga xam ne ñoo jóg léegi nag ñoom dañuy jouer li nga xam ne mooy théâtre waa ma fii macha allah daaray Kocc moom école la woon école la ba tey école la ndax daaray Kocc liñ fi joué yëpp dafa am ci kër yi am ci dëkkuwaay yi am ci nit ñi ba tey sax des fois dinañ joué lu am ci dëkk bi lu xew ci réew mi ñu ngi koy def sax rôle yi ndax théâtre moom lu xew ci réew mi rek lu xew ci jamono rek la ñuy def mais xëñ na peut-être léegi ñu ci bari dañuy tànn ay xale yu rafet la ñuy wër xale yu rafet te théâtre du loolu du xale bu rafet du sañse bu rafet xel la ak yeete wane li am ci réew mi li am ci dëkkuwaay donc daaray Kocc macha allah mention spéciale xale tamit ñu ci bëgg bëri vraiment ñu ngi def seen liggéey ñu ngi bay seen waar comme ni mu leen waree mais xëy na tamit col yi
solo yi moo changé moo wute solo ni du benn xale léegi nu leen neex lañu solo peut-être dañ ci am luñ ci bëgg luñ ci wutaale peut-être donc mais vraiment doy na waar te dañ naan loo doonul sëriñam doo doon taalibeem doo ko mën a kii waaw loolu lañ koy waxee waaw foofu moom képp koo xamante ne bi yaa ngi jóg di théâtre daaray Kocc moo tax nga jóg dugg ci li nga xam ne nii mais est-ce que xale yi seen dignité ak seen personnalité ñoom ñu ngi ko gàdde comme daaray Kocc bu démb ba waaw est-ce que xale yi tey ñoom ñu ngi gàdde li nga xam ne mooy seen valeur ak li tax ñu naan artiste est-ce que ñoom carrément xam nañu ko parce que des fois da nga gis artiste boo xamante ne bi day ne ci kaw chaîne da leen duyal série te théâtre mais tey ji boo ko yóbbu woon ci kaw chaîne du xam dara kon nga xam ne kii li muy tari jàng ko dëgg la bëre rek dem def dëgg la xam nga man léegi sànq laa la wax ne la man toog naa ba ma demee toog naa la wat 1 an wala est-ce que ëpp ko di suivre di xool ñu ci bëri léegi ñun dañ daan répété ñii lu bëri léegi duñu répété waaw ñu bëri léegi duñu répété te ñu bëri tamit xëy na jànguñu ko noonu la demee ñu bëri jànguñu ko donc mbir bala nga koy def il faut nga jàng ko wala nga bëgg ko am ci amour tamit am na ñoo xam ne xaalis moo leen ciy dugal mais dangay am amour ba pare soo amee amour bi bëgg ko doo jiital xaalis waaw man bala may théâtre commerce laa doon njëkk def nga dem ba ci jamono Banjul man waxuma léegi taxul meer de ba may commerce dafa yàgg ba may dem Banjul ak Ziguinchor ba tolo Joola bii tey yàlla moo ma suturaal ba deewu ma ci waaye xëy na amaana mënoon naa ci bokk waaye suñu borom moo ma suturaal di ñaanal nag ñi ci wàññeeku yal na leen yàlla yaram waaw mais man dama daan dem Banjul bu njëkk neexoon na neex koo xam ne mi ngi mel ne tey Dubaay nii nu mu mel koo wax mu ne dem Dubaay koo wax mu ne Maroc ku demul Dubaay dafa mel ne demoo fenn ku ci demul Maroc dafa mel ne demoo fenn mais jamono Gàmbi laa lay wax ni Banjul ku demul Banjul demoo fenn nga di ko boole ak li nga xam ne mooy sa milieu yor sama njaboot mu neex bay bëgg a dee boo daan dem fukki junni nga yóbbu fukki junni am na ñoo xam ne billaay 50 000 boo ko daan yóbbu Gambie di nga ci jënd ay tissu jënd si say bagage mais tey ji boo nekkee commerçante sax yow dangay dem dangay taseeg jaaykat yi wala yoon bi dangay taseeg nit ñi say bagage am na jigéen ñoo xam ne ku nekk li nga bëgg ak li nga bëggul ku nekk ak li nga nangu ak li nga dul nangu mooy liñ doon wax na noonu sànq parce que am na si ñoo xam ne dañuy bëgg gars yi dañ lay proposé bu ñu la proposé bañ a jël nga bañ ñu jël sa bagage bu la neexee nga nangu bu la neexee bu nangu parce que mais nag yaakaar naa am na loo xam ne dangay doy am na yoo xam jaru ko ndax sooy liggéey booy jaay bi dafa war a am barke jaay dafa war a am barke am na loo xam doo ko nangu ku la ko bëgg def loo dangay bañ dangay bañ dëgg la parce que damay faral di dégg ci ku ci mel ni Leyti Fall sama président Arcos mu naan Leyti waaw maa ngi koy nuyu de passage bu baax mu naan métier mi dafa fiir loo ko booleel mu bàyyee laan moom mais est-ce que comme ça commerce boobu nga xam ne yaa ngi ko doon def bëgg ko boole ak milieu de théâtre est-ce que du la indil des fois ay jafe-jafe non xam nga théâtre du tout le temps nga koy def du chaque jour de temps en temps nga koy def lañ lay soxla woo la comme léegi jamono ji daare Kocc xam nga gëj nañ leen gis macha allah tournée gëj nañu joué waaye nag yàlla baax na lu jot yomb te aussi foofu maa ngi gis ci am na série yu bëri yoo xam ne maa ngi fiy gis artiste daaray Kocc yi ku ci mel ni taan Dieynaba Diallo taan Marème Niang macha allah daal yaa ma gën a xam mais yow comme ça gisaguñ na ci wala gëj nañ na cee gis parce que su ma juumulee ci Nafi laa la gëj a gisee ci benn série nga bokk ci léegi est-ce que yow dangaa pareegul pour dugg ci série yi wala nu mu demee non pourtant série Nafi maa ngi ci woon dérapage maa ngi ci woon série dérapage maa ngi ci woon maa doon yaay Sonia ak Doudou ak Babo dégg nga maa ngi nuyu waale Père Zora Mansour Mbaye ma jaaga maa ngi koy kooku baaxaayam kenn mënu koo wax nit ñi dañuy wax dafa naqari deret dafa tàng xol mais boo toogul ak moom doo xam ku mooy kan kooku ku ñàkk ki ñaan la maa ngi nuyu waa groupe jàmm yëpp ndax moom tamit bi gaa yi ko gëjee tourné tase nañ ci benn xew dañ tase rek ma expliqué ko mu ne ma ñëwal moom it mu jox ma ci rôle bu neex mooy nattu yàlla ba ci sumbul nekkee sama rak xaw ma seetaan nga xaw ma mais théâtre bu neex mais mu nekk nit koo xam ne laa lay wax nii waaw moo ko soxnaam laal la Sarr maa ngi leen nuyu mais ku baax a baax dafa dëggu nag am fulla am fayda dëggoom rek moo tax mu xaw a naqari deret mais loolu du naqari deret dëgg la waaw
vraiment maa ngi koy gërëm di ko sant tout le temps damay bëgg mais des fois xam nga bu ñu la invité xel day fattu da ngay bëgg wax mais mënoo tudd ñëpp mais maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant ku baax la jël na ma ci ma tourné ci lu neex a neex a neex a neex a neex a neex macha allah di ko wax nag boobu ba léegi fu ma tourné publicité yi mu defoon nit ñaa ngi koy laaj na gaaw nag wax kañ lay tourné mu ñëwaat waaw xoolal su ma daan jóge fi sama kër passe du ma ko am téeméer laa yor dem répétition mais gis nga su ma demee ba ñuy répété ba pare lu mat 15 personnes 20 personnes wóor na sëñ Fallou ku ci nekk dalay woo ba nga ñëw mu yëkkati xaalis bu baari jox la ne la am xam nga wax sa baax waaye du wàññi sa baax dara ndax nit tamit bu la defalee lu baax wax dëgg yàlla ak lu mu tuuti wax ko mu xam ko parce que yenn soxor la nit lu mu la mënta defal lu mu tuuti wax ko ngir ëllëg moo tax waaw macha allah maa ngi koy gërëm di gërëm waa Daaray Kocc ñëpp nag bàyyuma kenn waa Daaray Kocc moom defe naa ne ñoom dañoo ñëpp a baax waaw famille la daal dañoo bokk ndey dañoo bokk baax mais comme damay dellusiwaat ci suñu biir yi wax mais am na loo ma laaj sànq ci yariñ waaw wala ci laay ñëwaat ci suñu biir yi wax comme ça nga nekk yaay nekk bàjjan nekk ci sa biir kër yor sa njaboot ba pare boole koog li nga xam ne mooy aar bi boole koog li nga xamante ne bi mooy commerce bi doo toog mais loolu est-ce que ba tey yaa ngi koy boole ak éduquer li nga xam ne mooy sa njaboot waaw commerce bi sax xëy na ni ma si meloon bu njëkk léegi sax xaw na ba tey sax maa ngi def ay jënd ak jaay parce que théâtre kese kenn mënoo ci kii yem waaw mënoo toog noonu rek comprendre nga mais njaboot gi moom yàlla moo ma suturaal xam nga yàllaay baaxal man bi ma amee 21 ans sànq ma waxaat ko ci la samay waajur génn àdduna dama amoon ay rakk yu góor ak ay rakk yu jigéen ñu bari wàññeeku nañ nag maa ngi leen di ñaanal sama waajur yooyu ak sama rakk yu góor yi ba ci ku mujj kii muy Maam Faala Dramé maa ngi koy ñaanal yàlla nañu xippee ji aljana ñu ñoom ñëpp fi ñu tëdd gënal leen fii muy lu metti nag lu diis wax dëgg yàlla am naa sama benn rakk boo xam mi ngi tudd Awa Dramé maa ngi nuyu gorom Tata Fall Tata gorom mi ngi tudd Tata di ñaanal doomam Mati Njaay yan na sut yaayam ay at yu bari benn doom boobu la fi bàyyi waaye macha allah jooyul yaay ndax maamam jooju ak bàjjanam boobu ñu ngi koy toppatoo macha allah dafa daan wax Awa ne ko yow ku la yar Awa ne ko Tata Ayda mooma yar mu ne ko Ayda mii déedéet ndax nee na tellement que sama rakk ji amoon na sutura ci lépp nag ca kër ga ca waañ ba bu ko daan jox dépense sax léeg-léeg moom la ma ko jox da koy xeeb waaye xale bi dina dem dugal ko dugg mu rafet indil ko nee na ak dal ga dox ndànk wax ndànk ba tey ji da koy jooy mu ne ma yow daf ma daan woo ne ma noo Ayda man jaaxal na ma foogoo naan jigéen du mën a yare ak ay góor ma yar leen loolu sant yàlla la yàllaa ma ko may du sama ngóora mais mayu yàlla lu ma yàlla defal la te macha allah ñi ma yar ñëpp a yaru man tey ji man comme li ngay wax nii man Daaray Kocc man damaa soboon mais man Daaray Kocc sax mën naa ne moo ma yar waaw ndax théâtre am na boo duggee ci am na loo xam boo ci duggee théâtre dafa nekk loo xam ne comme li nga wax dafay yeete mais tey jii am na foo xam bu ma fa bëggee teg sama tànk sax mën naa ne su ma duggee fii mën nañ ma gis wala dara wala nga war a def dara nga ni foo jaar di nga xalaat nga ni suñ ma gisee kat man nga xam Daaray Kocc naa ne parce que Daaray Kocc moo tax lu toll ne Daaray Kocc dafa nekk tur boo xam ne dafa rëy fii képp ku fi théâtre Daaray Kocc moo tax ngay théâtre loolu am na képp ku fi théâtre saa neex rek laa gis maa ngi koy nuyu de passage heure bu toogee télé fuñ ko invité dina tudd waa Daaray Kocc ne fii ku fi théâtre Daaray Kocc tax man su may théâtre Daaray Kocc moo tax kon donc Daaray Kocc dafa nekk benn symbole boo xam ne troupe boo xam ne dafa rëy il faut nit ku fa nekk nit ku fa mës a nekk wala nit ku fa jóge sax da nga war a am éducation boo xam ndaxte Cheikh Tidiane Diop daf ñuy ñaar man ñi ma fekk ñëpp dama leen fekk ñu yaru kon boo ñëwee da ngay yaru comme ñoom da ngay jaar seeni tànk man lu bëri dama koy rus def ndax Daaray Kocc dëgg la dafa rafetul sa macha allah wax ji rafet ñoo ma yar wax ji rafet na trop tubarfakala macha allah te tegu na ci yar ak teggin te ku la gis xam ne vraiment jaar nga ci école boo xam ne bu mag la waaye aussi ku la gis xam ne it mag moo la yar ñu di la laaj comme ça xam nga jamono ji dafa yàqu dëkk bi dafa yàqu naka la ñuy def ba nga xam ne dinañ sensibiliser ndaw yi parce que des fois dañ naan yar
doon naa dégg ci oustaz Alioune Sall mu naan yar gi ñu ngi commencé doom ci biiru yaayam da koy commencé di yar ba keroog muy mucc di ko nàmpatal ba keroog muy màgg mais fi ñu toll nii société bi mun naa ne dafa yàqu dëkk bi dafa yàqu kenn yaratul seeni doom ki ci juddu am 15 ans boo gisee nga ne am na 20 ans di lan la ñime nañ bët dinañ sañu seeni mag sañu seeni ndey sañu des fois da ngay dox ni parce que la chaque jour lu ñu jël xub ko ci gouvernement bi président bu demee ba tabax territoire pour nit yi la oto yi ci tali bi mais léegi da ngay gis ku ñëw gaari motoom ci kaw territoire nit ñi di wàcc di buuxante ci tali bi mais loolu est-ce que artistes yi amuñu ci rôle pour waxtaan ak askan wi pour ñoom ñu mën a xam nan la ñuy defaree seen réew ba mën a delluwaat ci jàmm ak sax moo fii pourtant artiste ba léegi ñu ngi wax jóguñu ci di wax guddeeg bëccëg ñu ngi sensibiliser ñu ngi wax ak ndaw yi mais xale yi léegi ñoo ma jaaxal xale yi léegi laa xamul yan façon nit la ñu pourtant yaay ñuy yar ñu ngi yar de ba léegi am na ñuy yar papa yi tamit ñuy yar ba léegi ñu ngi yar léeg-léeg nga yar sa doom nag sa biir kër bu génnee ñu yàqal la ko àndandoo am na yoo xam ne àndandoo moo koy def moo tax xale yi man de dama leen di conseiller di leen wax ne comme ñooy suñuy doom réew amul njëriñ lu la yar mayul xamadi mënu la koo may liñ daan wax boo yaroo macc tàngal waaw kon donc xale yi nañu yaru respecté mag ñi fonk mag ñi bu ñu taseeg ñi leen mat yaay ñu jox leen cër ñu leen mat baay ñu jox leen cër te xam ni ñuy waxee xale du gàttu wax xale du réew xale du ñax kersa mag surtout ñax kersa xale da ngay léeg-léeg nga wax ak benn xale mu yuuxu na ne la ëltam da yow mi mag yaay noppi yow yaay noppi bàyyi ko loolu ñaaw na xale bu bëggee gudd fan day am yar am respect jox cër mag man de loolu laa xam man li may gis nii ab yaay Fall laa bu xeebu li may gis nii barke sëñ Fall dama baax a baax duma xaar ku ma ko waxal ndax léegi jamono sax da ngay baax ba ñu teg la ku ñàkk fayda dëgg la da ngay baax bañ teg la ku dof da ngay baax bañ teg la ku dof léeg-léeg nga wàcce sa bopp suufa sa bopp bañ teg la ku ñàkk fayda dëgg la or que du loolu parce que baax moo am solo adduna da ngay suufee sa bopp wàcce sa bopp suñu bon sëñ Fall moo daan wax wàcce leen seen bopp ma yëkkatil leen sëñ Fall moo daan wax ne wàcce leen seen bopp suñu borom yëkkatil leen boppam nit ku baax da ngay wàcce sa bopp soo wàccee sa bopp da ngay oyof ne mbaxane soo diisee nag da ngay diik dëgg la de oyof dara dàq ko dëgg la de wàcce sa bopp dara dàq ko soo wàccee sa bopp macha allah macha allah daal mais ku diis diik sëñ Fall daal na ko wax ku diis diik nañ wàcce suñu bopp te oyof te xam ne adduna bi dara jaru fi dara boo wàccee sa bopp suñu borom moo lay yëkkatil boppam adduna amul solo di bëggante jéem a jàppante dëgg la ndax bëggante jàppante yërëmante dëgg la ndax lu waay def boppam sëñ Sidi Muxtaar daan na ko wax ku yoruwul doo yor dara ku amul teggin doo teggi dara kon ndaw yi nañ yaru te ànd ak teggin du dëgg parce que chaque jour da ngay gis ku génne ci kër dem ñu ne ndax kii bàyyi na kilifa ca kër ga mais est-ce que kilifa ga ca kër ga am na éducation dëgg la ba war a mën a éduquer doom ba mën a éduquer doomam nuy neex na tuwar fakal la masha Allah sama yaay maanaam fi mu toll nii fans yi nga xam ne ñu ngi toogoon di la bàyyee xel lan ngay kii ak ñoom tàggoog ñoom li ma leen di wax mooy nañ toog xaar rek ñu ngi ñëw de ñu ngi ci yoon bi masha Allah maa ngi nuyu tamit waa Gaynde Prod am na ay xale tamit yoo xam ne damay liggéey ak ñoom Gaynde Prod ay xale yu baax di samay doom bëgg ma sopp ma duñu def dara lu ma yëgul lépp lu ñu def man la ñuy woo maay waxtaan ak ñoom di sant tamit ñi ma mujj invité ñoom Fadiga macha allah ak équipe am waa RDV ñoom it dañ ma jël rek xëcc ma seen bopp tax ma seen bopp macha allah di leen sant di leen gërëm waa di rafetlu invitation bi vraiment kontaan naa ci émission bi waxtaan bi neex na doylu ma sax nag doylu ma nag macha allah vraiment kontaan naa bu baax a baax macha allah moom sa tëyër man moom maa ngi xool mbub mi rek sa tëyër moom di ko wax mu ñawal ma non bi pourtant dama ko oyofal rek da ngeen maa bett ba pare comme maa ngi sama kër waaw ma oyofal ko def ko yëfu mag lii nag sama doom bu góor moo ma ko ñawal day ñaw dana ma ñawal de papa général bi nga ne ma taalibe maam Gunda Fall la Saliou Gunda Fall fii nag ci corniche bi fii rek soriwul dana ma ñawal waaw daf may moo ma ñawal robe bi nag léegi xaaral mën naa joxe numéro am pour ku bëgg ci ñaw yi 77 014 90 34 77 014 90 34 papa général Diop salon de couture Kawsara Fall la ko tuddee macha allah Kawsara jëm ci maa ngi nuyu nag sama dëkkandoo bi nag Dieynaba Thiam man nuyu sama dëkkandoo yëpp vraiment
mënumaa lim soo limee da ngay jum ndax temps bi may ñu ko di nuyu sama goro bi togg añ bu neex bi Mame Diarra madame Diop macha allah di nuyu Sophia sama doom yi xale yëpp maa ngi leen nuyu di nuyu famille Dramé yëpp mënumaa lim su ma limee damay jum waaye maa ngi leen di sant yéen waa sunu Média TV kontaan naa di wax ne lu neex du doy yoon yamul ci benn dañ koy def ba beneen yoon rek macha allah di nuyu sama dëkkandoo yi ci kaw ba ci suuf vraiment sama dëkkandoo bi Ndeye Badiane ak njabootam ak madame kii Mame Diarra Diouf ak Coro ñoom ñëpp Margot ak waaw aji Fall ñi ci kaw ñëpp mais vraiment ak Boy Ndiaye boo limee da ngay waaw te ko nuyul des fois ak xaar Dramé xaar sama bakk la mooy suñu caat na madame Diop mi ngi Géejawaay di nuyu gorom nag tonton Ndiaga Diop waaw ak sama yaay ndey boobu ak waa këram yëpp nag maa ngi leen nuyu beneen yoon nag yoon yemul ci benn nag ñoo jégg rek ku ma tuddul nag ma baal te xam ne yoon yemul ci benn yeneen émission yi ngi ñëw te dinaa leen nuyu nañ jéggi seen bopp incha allah wax ji neex na tegu na ci yoon ak temps noonu rek la ñuy daal def rek ma daal dem ba Touba di nuyu sama wasila di ko ziyaare Serigne Cheikh Touba Sam di ko ziyaare ak ku ci mel ni Mame Ngunda Fall mu Serigne Assane Fall maa ngi koy ziyaare bu baax a baax damaa jeex ci Mame Cheikh Ibrahima Fall ak ku ci mel ni Serigne Abdoulahad Mbacke moom Serigne Cheikh Say Mbacke moom maa ngi jégal sax Mame Saliou Ngunda Fall moom lañ ko tuddee maa ngi jégal waaw maa ngi jégal ak ku ci mel ni sëñ Abdoulahad Mbacke moom sëñ Cheikh Sayum sëñ son bu chaque jour mi ngi ñuy ñaanal bu baax a baax sëñ Assane Fall mu sëñ Amdi Nogoy Fall maa ngi leen di ziyaare bu baax di kontaan ci ñoom di bëgg ci ñoom di leen wax ne rek lu fi jub yàlla subhanahu wa taala lépp lu fi dëng matadi doomu aadama gi la ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax ba beneen émission ci waxtu wi di ziyaare Mame Seydi bu baax ndeysaan Mame Seydi suñu doom yàlla ko baax macha allah ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax vraiment ndax bañ na leen ñu ngi ñëw dangaa toog di ñu xaar amuñu sa fay ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér lépp loo xam ne yaa ngi koy mébét ci sa njaboot rek yàlla na nga ko fekke te mottali ko ci barke Mame Cheikh Ibrahima Fall